wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. ndox nekk lu am solo lool ci dunduk doomu aadama bi. Touba ca kanam ak bànqaasam bii di commission hydraulique seetlu ne gox yu bari ci Touba ndox mi àggu fa wala jafe na fa lool moo waral mu fàggu ay camion citerne yuy wër bis bu set di maye ndox. ñu déglu Serigne Bassirou Diaw mu indi ci ay leeral. salaamaaleykum wa rahmatullah. lii nga xamante ni si ne nag moom nga ñuy laaj muy distribution d'eau bi nga xam ne Touba ci kanam dafa wut ay matériel jëmale ko ci askan wi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu ndox muy ay oto yi camion citerne wut ay chauffeur yi ne wut carburant boo xamante ni si ne bu doy la di ko ca def ngir ñuy jàppale askan wi ci jafe-jafe yi ñu nekk. loolu nag bu ñu xoolee dafa am quartier yoo xam ne fii ci Touba dañoo manqué ndox bu yàgg ba léegi nekk jafe-jafe yoo xamante ni si ne yu méttee métti la. boo xoolee quartier bu mel ne Baqiya nga xam ne jafe-jafe bu yàgg la ñu am ci manquement wu ndox ñoom boo xoolee ci année 2025 bi li ko dalee le 1er janvier ba le 6e mois 2025 liñ fa def ci rotation mi ngi toll ci 776 rotation. kon loolu xam nga ne lu takkoo takku la loo xamante ni si ne day génne jafe-jafe bi nga xam ne am na foofu boo xoolee fu mel ne Xayra 2 moom toll na ci 740 rotation yoo xam ne def nañ ko fa moom sax jamono yi xëy na def nañ ci ay yitte ba nga xamante ni si ne manquement wu ndox ma ngay wàññi ko waaye ci 2025 bii daal bi ñu ko duggee léegi def nañ fa 740 rotation nga xamante ni si ne quartier ñaari quartier yi bokk nañ ci quartier yi gën a ràññeeku. waaye Daaru Marnaan tamit moom comme que day def nii day deme ko ñëw ndax Daaru Marnaan léeg-léeg mu manqué ndox moom it def nañ fa lu tolloog 116 rotation quartier yi nag ñoo gën a fës gën a ràññeeku ci quartier yi nga xam ne dañoo manqué ndox waaye Daaru Salaam bokk na ci Daaru Tanzil bokk na ci Touba Jéemal bokk na ci Mbàkke Bari tamit bokk na ci quartier yi nga xam ne dafa manqué ndox Paaleen bokk na ci quartier Maam Jaara bokk na ci Tindodi 5 bokk na ci Touba Njaareem it bokk na ci quartier yi nga xam ne ay quartier la yu ràññeeku ci Touba yoo xam ne dañoo manqué lii di ndox muñ mën a jëfandikoo lii daal moo ci am. Touba ci kanam nag ni muy doxale mooy mboolem ñi nga xamante ni si ne dañoo manqué ndox dañuy ñëw fii ci bureau bi bu ñu ñëwee ci bureau bi dinañ ñu fi fekk bu ñu fi fekkee lenn rek la ñu soxla ci ñoom mooy seen numéro téléphone ak quartier bi ñu dëkk. bu ñu ñëwee dañ leen di enregistré bu ñu leen enregistré ba noppi nag dañ leen di tiiral ab reçu boo xamante ne si ne moom lañ leen di jox bu ñu leen ko joxee reçu boobu la ñuy téye bu ñu àggee amul dara nag lu ñu ciy joxe lépp c'est gratuit Touba ci kanam ay def lépp ñoom bu ñu àggee dañuy téye reçu bi rek bu ko defee ñun programme bi dañu koy génne jox ko chauffeur yi nga xamante ne si ne ñoom ñoo nekk ci mayam ndox mi chauffeur bu ci nekk ñu jukkil la jox la bu ñu la joxee nag liste boobu ngay yor ku ci nekk nga woo ko mu tegtal la fa nga nekk nga dem ba àgg ci moom mu jox la reçu bi nga wàcceel ko ndox mi jàll ci keneen noonu la gestion bi di demee. liggéey bu am solo bii lenn la ci liggéeyu commission hydraulique te soxal ndoxum naan mi noo ngi diagnostiqué forage yi ànd ko ak cadre bi ba loolu jur na saafara yu am solo ci ndox mi ak di réparer fuite yi ànd ko ak daayira plombier yi jukki lenn ci ay gox yoo xam ne ndox mi àgg ko fa ñu tëral fa ay taux ba ndox mi àgg fa liggéey yi am solo yi moo waral lenn ci askan wi seen xol sedd lool ci Touba ca kanam. Touba ca kanam moom amuñu payam xanaa yàlla moo am seen pay yal na leen fay Touba ca kanam moom ca kaw ca kanam rek na gën a yokk ca kanam yéen ñi ko jiite ak ñi ko doxal ñëpp dara yàquwu ci barke sëñ Touba. robinet yi juróom-ñaari at yoo xam ne xeeliwut juróom-ñaari at yoo xam ne ak ndox xeeliwut bu ñu amee dëj waa Touba ca kanam ñoo nu jàppale bu ñu amee ngénte waa Touba ca kanam ñoo nu jàppale bu du woon waa Touba ca kanam da nga fi gis néew boo xam ne ñàkk ndox a ko rey. waa Touba ca kanam nag yéen macha allah yéen mënuñu leen a fay ndax ñun bañ toogee ñëwee Tawfekh ba nag ni sii am nañ fi ñaar fukki at ba fanweeri at mais ba man la xaaj ba mu amee yéen ñuy mayum ndox ku bindu si Touba ca kanam bu ñëwee boo fekkee xale yu jigéen fekk fa góor ña dañ lay rasuwaal jox la foo toog waxtaan ak yow laaj ca quartier boo dëkk nga ni maa nga dëkk Tawfekh ñu bind la jox la këyit jox mbind mi sëñ Abdou Kane mii taxaw Abdou Kane saa bu ñëwee soo la yore sa mbind mi indi na la ko sa kër ci ab yar ak i teggin moom itam. diirub Touba ca kanam taxawee ak léegi ñu yëg ne Tawfekh mi ngi ci problème mu ñàkkum ndox
gis nañ jéego yi nga xam ne ñu ngi ko fiy def diiru boobaak léegi suba bu ñu xëyewoon daana fi yebal lu mat ñetti oto wala lu ko ëpp ñu dugg ci quartier bi di maye ndox dem nañ ab diir dafa mujj nit ñi sax di dem di bindu ca ku bindu ñu andi la ndox ñu mel ne gis na ne bu du woon seen jéego yi ñu doon dox yaakaar naa quartier bi gën naa am coono ci ndox lool waaye nag doonte dajaluñ lépp itam seen kem kattan ñu ngi ko fiy def bu wàññi na yenn coono yi kon noo ngi koy seetal askan wépp beneen ba ca dolliku la jiitu loola may nañu fi ay tiwo yoo xam ne ay kilomètres la yoo xam ne man mii di wax ak yéen maa ànd ak yenn jëwriñ ñuy wax Ibrahima Mbaye dem Touba ca kanam ñu may nu ko yemuñu ci may nu ko waaye danoo yebal ay techniciens yoo xam ne ñoo ñëw installé nu ko ba mu jàll loolu lépp Touba ca kanam def nañ ko fi yebal nañ fi yeneen jëwriñ yoo xam ne ñëwaat nañ mayaat na fi ndox loo xam ne genn wàllu kilomètre xaw ko mat ca loolu lépp ak jàppale la goo xam ne kenn mënu koo bàyyi mu jàll fokk ñu seede ko kon liggéeyub Touba ca kanam noo ngi leen di seeral ne liggéey la boo xam ne ñun askan wi day dëkk Tawfekh gis nañ ci suñu bopp